masin ba joona suubu leen dem gaar ba jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu. asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata fukki fan ak ñeent ci weeru rakkaati gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak ñeent bokkul ci lim yu fatt yi bis bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ni ñoom. bu dee bisub talaata bi liñ ciy tere wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanuk bis bi yow yàlla rafetal nga sama bind yàlla na nga rafetal sama jikko allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na xol buy sant yàlla ak làmmiñ wi tudd yàlla ak soxna su baax dañu lay dimbali ci sa mbiri àddina ak sa mbiri diine te it ñooy ngën ji li nga xam ne nit ki dana ko denc di ko komtuloo. xadis bi al Bayhaqi moo ko nettali. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal fukki simili yu toftal fanweeri saa. tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak ñeent. tàkkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak ñeent. timis fukki waxtu ak juróom ñett wu tegal juróom fukki simili. gee ñaar fukki waxtu wu tegal benn simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee soowu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom wu toftal fanweeri saa. di so fukki waxtu ak juróom-ñett wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin